soo bëggee xaw na ful tuuti rek ba réew foo jógee. téel ni ma wala téel ni ma ñëw téel mi may ma tuuti ma ñëw. na man mu mel noonu école c'est pas possible xalam waa gis nga li ma indi. bien il est ah lii la la yow lii pour lan la xamoo lii pour lan la ci sang laa dem mu nduggal ma nduggal ba nduggal ma fu dara newul. xam nga lan la fii weeru koor lañ nekk di yëpp yor ko ah weeru koor lañ nekk di waa weeru koor bëccëg la mais guddi gi ñoo moom suñu bopp. weer lañ wax weer bëccëg bi sëru ramadan ci la ñuy nekk waaye léegi économie seetul leen imagine la nga waroon añee nga denc ko la nga waroon ndékkee nga denc ko lan moo fi des reer moo fi des buñ ne jot na ci Ndakaaru ak li ko wër wala jot na ci Sénégal ak li ko wër nga lekk sa benn tàndarma taaj sa boolu reer doo soxla wat leneen waaye saucisson fromage camembert hamburger tacos pain au lait lu ne nga teg ko lu ne loolu yëpp mënoo ko lekk sakkana leen seen pause weeru koor lan wax wuy ma sur ramadan du noonu weeru koor bëccëg bi la waate guddi gi jeex na bu xasee ba ndogu ñoo moom suñu bopp. wuy ma gis nga bu guddee lii bu ma la ko pompé benn yoon sa nelaw yeey naaw sip nañ ko ci weeru koor parfum déggoo ma xaaral ba guddi mais man damay jaamu yàlla guddi gi de damay wird astafirullah damay wird ay astafirullah laasim lay def bu guddee am nga loo wér wuyu man tam lii kenn xamul lan la da ngay tonn ba guddi bëccëg gi war a noppale guddi gi kenn du la ko may jox la ay courses yoo xam ne doo xam loo ciy wird waaye man tamit lii lañ ciy wax waay yow man kenn xamul leen kenn xamul leen lan la man naa wax ndànk rek fi jeddee xam fu ma jëm waaw bu safa yaa ci jàmm yaa toog nii man fii toog rek xanaa tey demoo fenn non tey fas yéene ma dem fenn dama fas yéene toog fii loo ma yónni ma dem loo mu wax ma def yow ne xam nga ne du ma la sant dara boo ko yow daal santul toogal nii rek umpañ boo ko santul naa jël xaalisam def ko nag man xam naa danga maa bëgg te ni nga ma bëggee nii wane nga ko umpañ bëgg yëg moo koy fay te yow danga maa bëgg wuy ma loolu damaa war ndax xam naa ni nga ma bëggee nii bu ma ko keneen bëggee woon dina neex deuxième mooy chaque weeru koor lu baax rek ya may digal te loolu fu mu mënti def maay bu mu ñëwee ci kër ba léegi bu la neexoon bañ ma jox añ bañ ma jox yëre yi rafet xoolal lii yëpp yow la te umpañ man weeru koor bi damay kontaan umpañ ma seen naa weeru koor bi umpañ su ma ko amoon fu laay jëm dama koy créé su la neexoon ya bañ ma jox lekk ya bañ ma jox waaye defoo loolu lépp or julli jugal julli ma dem julli or jàpp jugal jàpp lépp danga koy teg ak tata loolu moo tax ma gën la bëgg umpañ yow kenn mënu la wax umpañ daa baax bu baax yow yow mii doo xale copparaat nga waa umpañ yaa ma ko sol di waa baax na toogal nii ma dugg ci waañ bi te ñëw waa umpañ nekkal si jàmm du xale mag la mënoon ngeen indaale Fatou de comme ça jotaay bu gën a neex. Fatou instant yi nii amul temps. amul temps si. moom lan lay def ba amul temps. dafa commencé benn job temps yi nii. dafa commencé liggéey. waaye moom semaine bee passé la ñëw sama gaale mu ne dafa am benn maire bu nekk koñam boo xamante ni moom rek moo nekk si gaaleem. Mindaan Fatou ngay bàyyi mu liggéey si Mindaan yow. waaw. ak yow Fatou ni mu mel si dëkk bi yow nga koy bàyyi muy liggéey wàllu mbindaan. te tamit Mindaan la moo si nekk Mindaan dara nekku si jigéen moom lépp lu mën a liggéeyal di si teral boppam di si teral ay waajuram baax na ba mu des jaay sa bopp ak farantu di ko ute si góor yi. yow sañ ngaa dem ni da nga liggéey wàllu mbindaan yow man de bu doon man la sama gel du liggéey si wàllu mbindaan. man de su fekkoon aw ma beneen liggéey bi ma nekk nii dama gis Mindaan damay dem liggéey Mindaan ndax daan sa doole kese la teral sa bopp. man de fi mu toll nii Fatou man bu doon may moom na génn si li mu nekk ndax Mindaan dañ leen maltraité si biir kër gi. boy
génne si yi nga nekk man Fatou xam naa ko booy kooku dul ku ñuy teg loo xamante ni lu ko neexul la yaa koy gis. mais lan la en tout cas daal woo ko nga waxtaan ak moom mu xooli beneen job boo xamante ni si war na ko mën a liggéey. xam su ma ko lan laa koy wax góor. man daa mel ni heure bi day deltu ginnaaw. dama deltoo ginnaaw nag sama liggéeyoo tamit nag bëggul na def naa noonu de. moom kay daa mel ni da nga fi ne nii moom. waaye man dama leeti këf. laati ka ah waaw. heure bi daal léegi mu jot. ma ni heure bi daa war a jot. ba war a jot daa yàgg sax fi ne nii. surtout nag jàkk ji moom day na ko ba noppi naan allahu akbar. ah déedéet ah. ndog moom di jaay boo bu ne Allah rek xamal ne ñun ñëpp ko bokkoon. lii tax man nag Modou Diagne moom heure bu ne ting rek mu ne allah ma ne ko ay waay day defal yàlla nag heure boobu gars yi sonn ñu so sama classe gii. yow sa jëkkër ji ndax woor na làmmiñam bi rëy na de mbel heure ndogu nag bu jotee day mel ni picc mu soxlaa. waxatil rek. damay wax kay. yow daal waxatil rek. damay wax. yow waxatil rek. damay wax de. wax de lay def. cey man. wuy ma. heure jot na defaral. defar. ah. yow ay man. léegi yow loo bëgg yow. yow kilifa gu toll ni yow doo jàpp ba sell jug dem julli ji ba pare sex sa doom ak tàndal ma dem julli ji doog a ñëw ndogu ba suur. waaye yow nu may gisee café ak mburu di sax tàndarma dëgg la Oustaz Modou Diagne ñaana ma. waxu la ko de. ah déglu ma rek moo ni ma bu la neexee bu la jotee bu laa tàndarma. waxu la ko waxu la ko. bokkuma ko. dama ni ndog bu jotee tàndarma ngay njëkk a sex. may ma rek man daal di dem julli ji. soo jullee timis ba pare. allahumma la ko sumtu. la ko sumtu.